assalamualaikum bokki tayla dibir ñaar fukk fana juroom ci rabiul akhir may wéro rakki gamu ci atum jundi ak ñent témir ak ñen fukk ak ñent ci gadda yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam depo ñaar fukk fana ci wéro novembre ci atum ñaari jundi ak ñaar fukk ak ñaar ñaar fukk fana juroom bokul ci lim yu fatte lim bo rafet la kon tay ci dibir ji rafet na dibir ju nek nak des ci téré téré ak waccandiku ku ci watu wala ku ci taggo ñaanuk bis bi yow sama borom man day togn na sama bop yal na nga ma jéggal rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli hadith bis bi yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam neena ndax beug ngeena farlu ci ñaan yalla kon di len wax ñaan gi yow yalla yal na nga nu dimbali ci ñu lay sante ak tuddu ak rafetal sa jaam hadith bi ahmad netali nako قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتحبون أيها الناس أن تجتهدوا في الدعاء قولوا اللهم أعنا على شكرك وذكرك وحسن عبادتك رواه أحمد وقت جلي صبح وقت ام داتا بي جرومي وقت يي تيغال جروم فك سيميل اك ñar تسبار بن وقت تيغال فك سيميل اك جروم ñent تاكوسان ñent وقت يي تيغال فك سيميل اك جروم ñent تيميس جروم بن وقت يي تيغال فان ويري سيميل اك جروم ñar ge djuroom ñaari waxtu yu tegal ñen fukk simila ak djuroom ñatt lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fété penku ñaar fukk ak djuroom ñaari kilomètre ne wañil ben simili soko fété sow ñaar fukk ak djuroom ñaari kilomètre ne yokal ben simili soko fété gannar wala salum téméré kilomètre ne yokal ben simili jant bi dina fenk djuroom ñaari waxtu yu tegal djuroom ñaari simili di so djuroom ben waxtu yu tegal fanwéré simili ak ñatt yalla nañu yalla nangul te nangul len amin